bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar te booba Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Mamour Anta Sali di jàng ci moom ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak Qaadi ma jaxate kala mu di ko toppal di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu lugal arabiyya maanaam ñu wax les subtilités de la langue arabe sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj daana ci jëflanteeg Qaadi ma jaxate kala mu di ko ci teqantal naka noonu nag dema woon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu Kokki Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsirul Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xamee nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay dërs mu jàngale ko mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet mu jox ko féetale ko ñu ëpp ca taalibe yi bu di leen jàngal ba mujj taalibe yëpp xemme ma jàng ci moom mu gënal leen jàng ci Mamour Anta Sali mu daal ñu koy bàyyee daara ja muy jàngale sëñ bi nag li Mamour Anta Sali nekk su ko suuf lépp mësula feeñal daray boppam mësula jëfal dara boppam ndigalam rek la toppoon du weranteeg moom dara lu mu ko digal di ko teg benn baat te du ca desal dara di nekk na nit koo xam ne meloom taxoon na Mamour Anta Sali wegoon ko soppoon ko ba xaw koo ragal wóolu woon na ko it lool daañu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw ko Mamour Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg mu ne ko xam naa boo demee sax dama nga ca àll ba ndax moom du jege nit ñi yàlla bëgg leen ko lool wéet nee na boobu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp ma suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ba dem ca àll ba nga xam ne du ñëw duñ ma fa fekk noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong ak bu tooree bu mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon du moom dara mais rus naa moom dara ci àdduna daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu sóobu ak seeni defin ak seeni waxin di woy ci seenu lamiñ nañuy woyee di wax ak yàlla nañuy wax ak moom di xas àdduna ak képp ku jublu àdduna nañ ko daan xase di nettali ci seeni woy cofeel bu ñu am ci yàlla ak mar wu ñu mar jëm ca loolu nag dañul di yokk ci moom di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani al walahaan waxtaan naa ko ba tàyyi ci conférence yi secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam adduna li ci biiram dootu ko sax dana nam yàlla nammel goo xam ne moo raw ku maru xundoñ woo xam ne bu naanul dee daf daan jékki-jékki ci génn bu génnee jaar ci àll bi di daw di waaxu mel ne daw bu dee waaxu ba mu yàgg mu jékki-jékki ne tërit njuuy jëm feneen dégg naa benn bis bu ko benn bàjjanam laajee nii nga def lu ko waral mu laajee ko ndaxam mooy damay def rek fu ma toll rek di dégg ak baat ñu may woo te du ma xam fu mu féete bu ma féetee fii ba ma waaxu ba jub ca déggati baat bi feneen te xamul fu mu féete xamul lu mu doon bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col daal di neppe la daan sol li ñuy wax laaya moo lu mel ne ay sor yoo xam dañ ko xar ci digg bi moom la daan sol dafa daan yor yet di dox ci àll bi di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg di xalaat gaa ñu baax ñi fi ñu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am ñu di ko liyaar toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen fa ngay war a jaar ba gas say teen waaye doo root ci teenu jàmbur ndax li nga aajowoo ci ndox xajul ci teenu keneen
mu am benn bis gan goo xam ne gii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan kër bi ci Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu bi mu ko gisee mu amee melo woowule bopp bu sëq te set soog laaya amee daal melo yi kuy muritu di tërbiye nekk si yoonu tërbiye mu sopp ko lool taxoog moom di waxtaan ak moom waaye mas na ko wax bis ne ko wallahi boo àggoon ci sama sëriñ ba maanaam Cheikh Saadu Abihi ku mel ne yow diir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw sëñ bi daal di fas yéene ci xolam ne suy dem rek mu ànd ak moom topp ko jàpp loolu ba mu yàgg xaw ma lu ko xamal Maam Mor Anta Sali benn bis mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la bëgg a xamal moo di ne gannaaw am naa ci yow ndigalal waajur ak ka mu jur bul génn dëkk bi ñu gannaaw buñ jógee ci géej gi am na moroom ma sa woo di waxtaan ak ñoom xamal leen ne ndax am dégg ndigalal waajur am na njëriñ ba doy waar ndax yéen ñii topp ci man bu fekkoon ne du woon ndigal loolu mu nga xam ne moom la ma sëñ Mor Anta Sali digaloon boo bëggee dem gànnaar kon lu ma am fa laa koy jëlee te boobaa taalibe ngeen di doon waaye gannaaw bu ma déggee ndigalam suñu borom xamal na ni ma sëy si bopp nga war a am sa taalu bopp doo ko jafale ci beneen taal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay taalal sa taal mu nekk ci loolu nag di ko nëbb maanaam li nekk ci xolam nekk ci xelam fii Maam Mor Anta Sali ngi dund mu nëbb ko ba ama safin atum junne ak ñett téeméer Maam Mor Anta Sali génn àdduna